ba tey ci Bataaxal TV ñu wax nag kawteef bi nga xamante ne nemmeeku nañu ko tey ji ci benn page Facebook bam benn xale bu góor bu ñëw bind ci anonymat ngir rek di wutub ndimbal jëm rek ci benn soxna soo xamante ne dafay daal di tromper borom këram. moom nag mi nga xam ne ni borom këru soxna si lee xaritam la, grand frère am la, ba tax na daf koy yónni ci lu bëri mu di koy doxal ay soxlaam waaye itamit di doxal soxlaay ki nga xamante ne moom mooy soxnaay ku góor kookule. moom nag mi nga xam le ne xaritam bile nga xamante ne moo tax mu xamanteeg soxna si li muy voyagé dafa bëri trop te saa bu voyagé wee rek soxna si moom daf koy daal di invité ci biir këram bu ñëwee da koy raay di ko wax ay mbir yoo xamante ne yu jéggi dayo moom nag saa su fay jóge ca kër ga ay daw la fay jóge donte nag lu ci bëri yoon wax na ko ni moom bëgg na yëf yi daal di dakk terewul soxna si saay bu ko yónnee moom bu ñëwee di indi li ko soxna si yónni day fekk soxna si simmeeku ba mel ni ko ndeyam jure woon taxaw yor ay fer di ko daal di xamal xanaa moom du góor donc lan la ko war a mën a dawee. moom nag xale bu góor bi de nee na jaaxle na ndax soxna si dem na booy fowe ay awraam te fi mu nekk nii loolu gënalu ko muy laaj ndimbal di laaj nañ ko conseiller ba xam nan la war a def laataa moo def lu ëpp. yéen nag waa Bataaxal TV luy seen xalaat ci problème bi ni mel. ba tey ci Bataaxal TV ñu wax nag kawteef bi nga xamante ne nemmeeku nañu ko tey ji ci benn page Facebook bam benn xale bu góor bu ñëw bind ci anonymat ngir rek di wutub ndimbal jëm rek ci benn soxna soo xamante ne dafay daal di tromper borom këram. moom nag mi nga xam ne ni borom këru soxna si lee xaritam la, grand frère am la, ba tax na daf koy yónni ci lu bëri mu di koy doxal ay soxlaam waaye itamit di doxal soxlaay ki nga xamante ne moom mooy soxnaay ku góor kookule. moom nag mi nga xam le ne xaritam bile nga xamante ne moo tax mu xamanteeg soxna si li muy voyagé dafa bëri trop te saa bu voyagé wee rek soxna si moom daf koy daal di invité ci biir këram bu ñëwee da koy raay di ko wax ay mbir yoo xamante ne yu jéggi dayo moom nag saa su fay jóge ca kër ga ay daw la fay jóge donte nag lu ci bëri yoon wax na ko ni moom bëgg na yëf yi daal di dakk terewul soxna si saay bu ko yónnee moom bu ñëwee di indi li ko soxna si yónni day fekk soxna si simmeeku ba mel ni ko ndeyam jure woon taxaw yor ay fer di ko daal di xamal xanaa moom du góor donc lan la ko war a mën a dawee. moom nag xale bu góor bi de nee na jaaxle na ndax soxna si dem na booy fowe ay awraam te fi mu nekk nii loolu gënalu ko muy laaj ndimbal di laaj nañ ko conseiller ba xam nan la war a def laataa moo def lu ëpp. yéen nag waa Bataaxal TV luy seen xalaat ci problème bi ni mel.